balaa ñaari ajjuma jàllaat yàlla dana ko defal wërsëgu yaatu sun borom dana ko fajal téeméeri aajo yoo xam ne juróom-ñaar fukki ya aajoy bis penc la aajoy ëllëg la aajoy àllaaxira fanweer ya di aajoy àdduna. mi ngi ci téere misbaaxu zalaam wa bahjatul anaam. njariñ lu am solo la ci wàllu wërsëg. ñi ngi koy def nag ci gannaaw jullik aljuma. daa wax ne rek koo xam ne dafa def gannaaw ba mu julli aljuma mu jàng qul huwallahu ahad saar wi téeméeri yoon daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téeméeri yoon. julli gum def rek baax na. daal cee tofal wax ne allahumma kfini bi xalaalika an xaraamika wa aghnini bi fadlika amman siwaak. loolu mu def ko juróom-ñaar fukki yoon 70. balaa ñaari ajjuma jàllaat yàlla dana ko defal wërsëgu yaatu. waxtu mu ne lam tamurra jumu'ataani xatta yughniyahu llahu taala. ne am na beneen nettali boo xam da ci yokk ne wa zaada fi riwaaya sun borom dana ko fajal téeméeri aajo yoo xam ne juróom-ñaar fukki ya aajoy bis penc la aajoy ëllëg la aajoy àllaaxira fanweer ya di aajoy àdduna. nu dolli ci it njariñ lii nga xam ne ma nga ci téereb ira kitaabul ira la nekk te Cheikh Abu Ali Assuusi al-Baqili taalif ko. moom it ñoo bokk waxtu mooy gannaaw jullik ajjuma. da caa wax ne koo xam ne dana def bu jullee ajjuma ba noppi mu jàng ayatul xirs mooy laqad jaakum ba ca mujjug saar wa laqad jaakum rasulun min anfusikum mu jàng ko 99 juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent. sun borom dana ko sàmm ba du lekk lu xaraam li fekk mi ngi koy saxal, maanaam li fekk mi ngi saxal loolu gannaaw aljuma rek yàlla dana ko musal, dana ko sàmm ba du lekk lu xaraam. alhamdulillahi wa salla abada ala alladi